wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatil ghurril mayamin mbokk ñu ngi leen di ziar fas yéene kon ne jël suñu leçon tey si xuruful maftuha mooy xaraf yoo xam ne dañu leen maas fatha muy numéro isna raqmu ni 2 ra a fa ra a fa ra a sa da a ba za a ra a ka la akala rakala wakala raka'a rada'a rafa'a zabaha dabagha moo ko ñu yam foofu daal léegi ñu jaarat si ra'afa ra'asa da'aba za'ara akala rakala wakala raka'a rada'a rafa'a zabaha dabagha wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da Muhammad xayri xalqillah wa ala alihi wa sahabati al ghurril mayamin ñu yam foofu ngeen fàttewut téere bi wala ngeen bind lees